auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari waajur waaye ñi ngi sant suñu wasila Serigne Babacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yi yëpp nag xalif généraux yëpp di ko teg ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour waaye di ko teg ci loxo mbokkam mu baax ma ci Touba di Serigne Mountakha Bachir Mbacké di mu ñu yóbbaale géewu xalif généraux yëpp yi nekk ci biir Sénégal ak yi nekk ci bitim réew ñi ngi nuyu kilifa aada yëpp nag waaye di nuyoo mbokku téléspectateur u Malikia TV yéen ñi safoo seen télévision leeru Maodo saa su ne rek ngeen jàkkaarloog ñun ci seen émission jamonoy tey dellu di leen ziar lu wér niñ ko baaxoo di def nag ay bis yu nekk rek ma feggoo ceeg sama ñaar ñi nga xamante ni nee naa leen ñun ñett doomi pendanaar la ñuy doon waaw ak sama càmmiñ ak ki nga xamante ni nag moo di Ya Seyda sama sœur macha allah ñoom la ñuy àndal ay bis bu nekk rek ci seen émission jamonoy tey balaa ñuy dugg nag ci li nga xamante ni moom la ñu fas yéene teg ci table ji rek damay daal di bàyyi rek Ya Seyda mu nuyoo di leen wax rek namoon naa leen waaye di gërëm di sant sama sœur sama xarit sama doomu baay Amina Diagne Amina macha allah tu as bien assuré Ya Seyda nuyu naa la bu baax. soxna Ndiémé maa ngi lay fay. gën gi fay namoon naa la lool macha allah taala maa la kal soros ba tabarkalla yow laa ko tuddee a'uuzu billahi samii'il aliim min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi hadaana li haadaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana allah wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wàcce seen wàccuwaay ci seen émission bi leen di amal saa su nekk jamonoy tey ci actualité ñuy nuyu macha allahu taala suñu xalifa général bale ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour feggoon mbokkam ma di Serigne ndeysaan Mountakha Bassirou di nuyu waa Touba yëpp di nuyu bépp auditeur auditrice soxna Ndiémé jërëjëf Ya Seyda macha allah nuyoo bi am na solo bu baax a baax namoon naa nuyoo bi xaddaa naa ni xaddaa daf ma neex si si ngaari jàmmee tëbal galaas def si bani nuyu naa la ziar la lu wér chéri soxna Ndiémé ñu ngi lay delloo nuyoo bi tey moom da nga def vers Malikia moom waa xam nga man dama bëgg leeru Maodo waaw leeru Maodo waaw yàlla def vers bi moom dama ko bëgg rek waaw leer dafa am solo auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ñaan yàlla tàmbali ko si bismillahi rahmaani rahim àggali ko si alhamdulilahi rabil alamina xam nga leeru Maodo boobu ngeen di wax macha allah jamono toll na foo xam ne leeru mag ñi waaw day mel ne da nga nekkoon su guddi rek jékki-jékki lamp yi coupé mag ñi nag seen leer mooy dafa mel ne nit abal la lampe torche waaw dana la musal su faqastalu te dana leeral sa yoon wallaahi loolu la seen leer du jëriñ moo tax leeru Maodo boobu ñuy wax dàkkantal bu am solo la yal na yàlla yokk ndax mag ñi yàlla nañu teg su yoonu siraatal mustaqiim yàlla nañu leeral suñu yoon ñun nag ñu am fulla ak fayda tali bu nu mag yi teg ñu bañ a wàcc tali bi nekk si ñaay bi wallaahi waaw loolu mooy sunu mucc loolu mooy sunu ndam dëgg la waaw ndax nit ñi dañuy wut ndam te am na lu jiitu ndam mooy mucc dëgg la waaw suñu benn sëriñ bu baax boo ko doon ñëw du ko ñaanal am daf la yàlla nga ko fekke te tal ko yàlla na yàlla may jàmm ndax moo tax nga tal ba mën a fekke loolu fekke te nga fekke ko itam loolu ndam bi soogaa dikk waaw waaw loolu de sant yàlla bu baax a baax jàmm ak xéwal jàmm ak xéwal soxna Ndiémé ubbil bunt bi tegal jàmm ak xéwal dafa am solo macha allah yàlla nañu ko yàlla may mbooloo mu jullit ak doomu aadama baax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam di jaar rek di ziar sama maam jooju di Sophie Dia sama maam nag macha allah moom buy ñaan noonu lay daanele barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ndeysaan macha allah ñaan bu neex lay ñaan Cheikh al Bukhari bi ci neere loolu laa koy wax ñaanu yaatal la ñaanu mag yaatal mu yiw
waa mag bu baax bu yiw mi ngi nekk fii si Ouest Foire à chaque fois daf ñuy seetaan di leen ziar lu wér ziareel ma Chérif ziareel ma yaa Seyda sama maam Sophie Dia ñu ngi lay ziar kooko yaay Mohamed ak Aminata Sakho macha allah ñu ngi koy ziar lu wér waaye di ziar soxna Asi si Malick si Demba Bunna yow mi nga xamante ni yaay ndayu émission jamonoy tey yow lañ ko maranele macha allah waaye baay bi sëñ Bass Abdou Khadre ñu ngi koy ziar lu wér ay bis di ngeen ñu gis ñu dem ba ca ñoom daal di leen di nuyu ziar leen macha allah jox leen nag li nga xamante ni moo di jamonoy tey teg ko seen loxo ñu daal di ñaan wallaay ndeysaan seen barke moom dong la ñuy seetaan macha allah waaw ñoom télé bi rek moo leen saf dañ ko safoo yéen ñi nga xamante ni macha allah bëgg ngeen àndax ñun ci seen émission jamonoy tey bëgg ci fës bëgg nag li ngeen di jaay ñu fësal ko mën ngeen ko andi fii ci seen émission jamonoy tey ci seen télévision Malikia TV loolu yëpp nag bu fekkee da ngeen bëgg am ci lu leen leer rek da ngeen di jokkoo ci 33 832 66 44 33 832 66 44 wala boog ngeen jëm ci 77 608 65 81 77 608 65 81 bu ko defee ngeen jot département commercial bu Malikia TV ngeen indi seeni produit ñu fësal ko wane ko jaay ko ci seen télévision Leeru Mawdo ngeen jot ci leer gi comme ni ma leen koy waxee saa su ne bu ñu jugee ci loolu rek xam naa dañuy ñëw rek dugg si li nga xamante ni moom la ñuy teg ci table ji comme ni ko Chérif di waxee saa su ne table ji liñ ciy teg tey ji moo di polygamie nag mooy di wujje yi waaw ñaari ñoo xamante ni yàlla dafa def ñu bokk borom kër bokk wërsëg waaw parce que lu ci bari mag ñi dañuy wax ne wujje du dara bokk wërsëg la rek bokk góor gi nga xamante ni moom la leen yàlla jagleel te lu ci bari nag yàllaa ko takk ca aras te li yàlla takk jaam mënu ci dara programme yàlla du faussé déedéet du faussé jaam mooy programme mu faussé waaye yàlla bu programme du faussé kon boog bu leen boolee benn borom kër rafetal leen soow mi duggee ko marché bu ko defee mu daal di neex kon nag polygamie ak li mu ëmb lépp nag waaw laay lépp nag dañ koy tënk ndax lu ci bari xajul ci benn émission loolu laay wax dañ koy tënk rek dañ koy synthétiser voilà polygamie ak li mu ëmb avantage yeeg inconvénients yi conséquences yi ci nekk ak ban solution lañ ci am pour nit ci mën a dund ci jàmm ci tawféex seeni njaboot ànd ci bànneex ci tawféex màgg ba jebbi ba mën a jëflante lu baax te xam ne doomu baay dafa neex waaw la waykat ba waxoon ku ne doomu baay neex dangaa gisul ki nga bokkal baay te bëgg ko mu bëgg la man sama doomu baay dama ko bëgg ndax sax maa may njëkke tuddee ma doom Mouhamed Diagne Chérif yow laay njëkk a interpellé balaa ma jox yaa Seyda parce que xam naa ni yaa Seyda moom fi muy dugg ci côté alxuraan bi dina am solo lool macha allah ndax Seydina Mouhamed gën gi mindeef dencoon na ay soxna yu bari bari macha allah mais ñu nekk ci jàmm ak salaam Chérif polygamie lan mooy polygamie ma laaj la ko waaw parce que man xaw ma lan mooy polygamie ak ma waaw soxna Njemi polygamie lu neex a neex la te metti waaye yow lu neex nu mu mën a mittee waaw lu neex kay du metti waaw parce que boo déggee man la lu neex la te metti ñaara ko seq waaw mën na am neex na su kenn ki metti su ko si des waaga loolu tax man la lu neex la ak lu metti la waaw lu neex li moom mën nga koo faram fàccee la waaw lu neex li góor lu ko yàlla may xëy na may ko jigéen waaw ndax may na ko mu denc ba ñeent waaw jigéen moom benn rek lan la may loolu est-ce que du woon ca commencement ba xam naa dañ leen a testé ngeen négatif waaw am na dégg naa ne jigéen ñi du ko def léebu ñu góor buñ ko wutalee wujju dafa dee dañ léeb la rek jigéen moom ay léeb la rek jigéen moom du fa xam ñun ñoo ko àttan ndax nee na ñoom ñoo ko àttan ñu ngi rafetal nag ni bokk wërsëg la waaw jigéen dañuy rafetal bokk wërsëg mais xam naa ni man lu ma seetlu lu ko jigéen ñi bañ woon surtout njagamaar yi bañatul nekk ñaareel ndax genn wàll kasara moo gën kasara moo gën doo am dara kat waaw léegi boo seetloo tey àddina bi nu mu doxee ñëpp nangu na ni jigéen ñoo ëpp góor ñi
te jigéen ñëpp am bugg am borom kër te yàlla lu mu may góor su temps su jat ak temps may ko jigéen parce que góor mën nga dem ba 60 ans denc waaw boo amee benn hygiène de vie nga denc jigéen am na foo xam ni boo làqee ñeent fukki at mën na am sax dootoo yaakaar te am doom bu ko weesu loolu boo xoolee te góor mën nga am ba si jamono ji nga xam ne day am ay ménopause précoce wala déet mais aussi nit ñi suñu borom moom moo sàkk góor sàkk jigéen def mode d'emploi ak notice bi maanaam naka la ñuy jëriñoo góor ak jigéen itam naka la nga koy jëriñoo ku bëgg noppaliku daal bu la docteur bi waxee garab bi day da ngay jël benn matin midi benn soir ne la ko docteur bi bindalee boo bëggee war nga defee ko noonu boo nee doo ko defee noonu itam da nga ko defee neneen nu dul noonu parce que am na ñoo xam ne ñu la wax ni dañu contre polygamie mais ñu ngi def lu am yées polygamie maanaam denc benn soxna ba pare am lu ñuy wax deuxième bureau ay troisième bureau ay soxna ay yeneen jigéen ñoo xam ne leew leen ñuy dund ak ñoom tubaab yu koy bañ sax wax ni dañu bañ fi polygamie ñoom ñoo ko gën a mën a dund kon nag li nga xam ne dafa tegu si yoon moo gën a wér loo xam ne teguwul si yoon waaw te ensuite boo xoolee suñu société wala diine l'islam ni góor moo war a yore jigéen tey bu ñu jàppoon ni par exemple téeméeri jigéen ak fukk moo am ñu jàpp juróom-ñeent fukk góor moo am ñu ni góor yow yaa war a dundal jigéen yaa ko war a dëkkal yaa ko war a wodd mais boo xoolee juróom-ñeent fukk góor ñooñu fanweer sax mën ñu si tey seen bopp boo gisee boo mën laa la wax ni fukk ñoo si mën a takk jabar dugal ko su kër gunu moom yor ko yor boo xam ni du ñee kenn yeneen ñaar fukk xëy na mën nañu dugal góor jigéen su appartement du doo dàq du ko fay yeneen fanweer yi itam néeg rek la ñu mën a assurer jigéen yeneen ñese tegu juróom fukk yi boo moytul mënuñu sax fayal seen bopp néeg weer ba mu mat wala assurer seen bopp néeg ba mu mat te ñaar téeméeri jigéen ñi ak ñaar fukk il faut ñu am borom kër te borom kër itam boo xoolee suñu yaayu njëkk yi fukk at ak juróom sax bala lu gën a néew fukk at ak ñeenti 13 ans et demi sax mën nga am borom kër léegi di nga toog ba am ñaar fukk at ak juróom doo am waaw te xam nga mag ñi dañ daan wax ne da ngaa lam waaw kon je pense que loolu war nañu seetaat société bi bu baax jigéen ñi sax ñoom seen bopp nangu nañ ni conscient nañ góor ñëpp bu ñu yemoon si benn jabar dina am ñu dul sëy dana am ñoo xam ne seen ngir dun sëy dëgg la wala ñu tas itam du amaat ñu leen dencaat dencaat kon aussi war nañu xoolaat organiser xool suñu bopp def réalisme mooy bul xool say bëgg-bëgg def taxaw seetlu nga xool li nga xam ni moo fi ne nga dundee ko nga adapté wu si te loolu nag bi nag toj nga yax bi nga xam ni loolu mooy réalité waaw mooy réalité mooy dëgg mooy dëgg ensuite aussi lu yàlla nangu nga tënku si nga tënku si te noppali ko waaw ensuite itam war nañu aussi lu ñuy wax ni sëy war ñu si bëmax nit ñi rek war na leen yeb ñu xoolaat charte lan moo la dugal si sëy lan mooy sëy surtout lan mooy sëy am na suñu waxtaan bi yi weesu ñu doon wax ni loo duggee te boolewoo si yàlla suñu borom daf si génne loxoom te bu si génne loxoom boo si duggee neen nga ak cee yéene da nga si génne loxo neen rek loxo neen te xale yi itam saytuñ ngir yàlla waaw ñoom photocopie la ñuy wax wala contrat comme lu ñuy wax da ngay sëy si wala nga seey si wala nga seet si ñett yooyu moom moo si am te seet si moo si gën a bare waaw xam nga lu ñuy wax ni dañu bëgg dund àjjana su kaw suuf àjjana moo neex mais yoon àjjana neexul loolu il faut que nit ñi aussi nangu comprendre loolu dëgg la bul toog ni war naa am salon chambre à coucher war naa am sama jëkkër war naa am lii war naa am lii war naa am lii mën naa am ni ka ngay àndal la muy am ma nga sa kanam dëgg la ka nga yaakaar ni moo ko yor
daf ko mbubboo te yoru ko te loolu daf leen du tromper daal lu am solo daal mooy nga gëstu xool ku baax koo xam ni am na diine am na yërmande am na jom te fekk nga ko sa ay yëngatu surtout nga xam ni kii kat bu mu àndee ak moom am na yërmande am na ngor bu si kanamee tuuti dana ma mën a sàng sutura da nga kii parce que am na ñu tàmbalee ay mer gàddu tàmbalee ñu abal leen néeg sax waxuma lu yooyu ñu abal leen néeg ba léegi ngi amee seen ay kër maa ngi gis ak beneen soxna bëkk dem ndeysaan mu ngi wax sama jëkkër fii mu ngi yore 3 étage ban fii dëkk fii Nord Foire 12 mètres carrés moo doon suñ lépp moo doon suñ saal moo doon suñ néeg moo doon suñ lépp gis nga muñ googu nag loo xaar mu fekk la fa waaw mais doo ko fa xaar xale yi kon ni xaar ma ñëw boo ñëwee doo ko fa fekk déedéet xale yi dootuñu sonn koo toogloo su basang boo ñëwee di nga ko fekk mu toog su banc bi wala nga ko fekk mu li toog Babacar di wax bàyyi leen xale yi te nag man waxuma sax polygamie am na nu ko diine l'islam tërale am na nu ko yoonu Sénégal tërale waaw parce que code de la famille ñu bëri nag ndeysaan duñ ko comprendre moo tax des fois bu am ay góor ñoo xam ne dañu ànd ak gis koo xam ne dafa ngeen baal ma su wax ji daal tegginewul may samp cukkel koo xam ne daal da nga koy gis rek miir am ci xadar lu mu la wax rek da ngay ànd ak moom nga signé monogamie waaw signé monogamie signé au lieu nga signé woo séparation de biens nga signé encore ni yéen yàlla bien commun communauté de biens ngeen dem ba si biir ngeen am jafe-jafe yow ku góor ki da ngay mel ne ku doon nelaw yeew il faut que ñu bari ñuy dugg si say duñ xam loolu dañuy dem ba si biir soog a comprendre muy góor wala jigéen bu ñuy wax code de la famille polygamie dafa am un sens restrictif maanaam tey bu ma doon denc kenn soxna def monogamie sama ngiiru dund monogamie lay def même bu ma ko fasee même bu ma ko fasee monogamie lay benn rek ngay amaat même boo ko fasee benn rek ngay amaat benn ngay amaat boo takkaatee ci benn ngay yem loolu c'est pour toute la vie sa àdduna yëpp loolu la giiru dund monogamie boo ko xasee mën nga def aussi monogamie ngay nekk même sa jabar bu dee boo takkaatee benn ci benn ngay yem polygamie limité à 2 wala polygamie limité à 3 mën nga nag def polygamie signé polygamie nga defaat beneen sëy nga delluwaat monogamie mën nga jóge su polygamie delluwaat si benn waaw mais boo delluwaat si benn boobu mënoo delluwaat su ñeent boo delluwaat polygamie loolu may la ko boo ko wërsëg itam xëy na tubaab yi su la nga ko jële maanaam dañu bokk communauté de biens seetuñu ku ëppale ak ku néewle boo leen àndee li ngeen bokk yaa leen koy loo leen ci dépensé yaa leen koy yëgandoo boo leen tàqalikoo dañ koy séddaloo ku nekk am li nga war a am ñu dem waaw Chérif tegal foofu sa baaraam waaw yaa Seyda ñëwal yow ci polygamie ci côté diine l'islam waaw macha allah soxna Njéeme xam nga affaire polygamie moom bu dee ci wàllu diineel islam yàlla moom waaw d'accord xëy na wax na monogamie wax na polygamie waaw te sax ci polygamie la njëkke fa la njëkke waaw foofu la njëkkee borom bi subhanahu wa taala ndax mi ngi wax ci sootu nisaa yi ci ñetteelu aaya bi macha allahu taala mi ngi wax foofu wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama mu ne fankixu maa taabalakum min an nisaa'i mu ne masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum allaa taadilu fa waaxidatan aw maa malakata aymaanukum dhalika adna allaa taulu suñu borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax ci alquran mu ne na ngeen takk ci jigéen ñi waaw bu ngeen di takk ci jigéen ñi na ngeen tàmbalee ci ñaar moom waxagul benn de dane ñaar ngeen di jël ñett jël ñeent ñaar ngeen di jël dañuy jëlandoo ñaar wala benn ngay jëlaat beneen da ngay jël ñaar teg ci beneen muy ñett waaw nga def sa ñeent fii moom kenn def waaye xam nga tax dafa teg fële benn ba waaw
xam nga lan la wax ci benn bi su la leeree ni yow góor mën nga takk soxna benn soxna yam ci moom ca ngay yem doo kalangaatu ci biti doo def naka sat lu noona di nga maandu doo xool beneen jigéen moom daf lay doy sëkk ngeen àndandoo daal di yan njaboot gi defar société bi loolu jafe na fi loolu moom góob ma ni bu la góor ñi daan jikko la nag bu la leeree ni yow loolu mën nga ko waaw am nañu ko mën nag na nga am benn soxna am na waaye góor nag yoo soo ko xam si benn mënulee nag demal nga def ñaar boo amee sa benn teg ci ñaar ñeent Ba da nga nga yem yem foofu gabarage doo tarxiis yàlla loolu la wax subhanahu wa taala te nag gis nga soxna njéemee li nga wax sànq rek ni doomu baay dafa neex doomu baay neex naka neex gis nga doomu baay macha allahu taala booy xool sax mën na dàq ki nga bokkal ndey ak baay seen diggante mën na gën a neex ndax yow léeg-léeg nga am say doomu baay gis nga doomu baay dafa nekk loo xamante ne ci xol la lay sax gis nga léeg-léeg ñu def dara sa doomu baay ci lu metti mu touché la da lay metti wala nga ànd ak moom ñu def ko lu ko metti mu touché la maanaam boo gisee doomu baay yi di am jafe-jafe ci jigéen ñi nga xamante ne dañoo war a bokk kër daal di bokk benn borom kër muy seen wërsëg loolu xajam-xajam yi am ci diggante yi ak ñagg-ñagg yu xol yooyu jafe-jafe yooyu maanaam ca waajur yi la ca waajur yi la mais am na nu kilifa di taxawee ci këram yare ko ay soxnaam yare ko njabootam kër ga yëpp benn baat lay doon gis nga am na ci suñu ndeysaan mag ñi dañu daan def bu ñu amee aawo dañuy jël aawo ba def ko mu nekk ndeyu kër gi mooy aawa yaay waaw keneen ku ñëw ci gannaawam lay xale yi topp di way léegi aawa yaay keneen ku ñëw da ngay topp ci ginnaawam yaa Seyda baal ma de balaa ngaa xuus rek waaw est-ce que mën nga nu ñëwal ci ki nga xamante ni moo gën ñëpp ñaata soxna la day jox waaw moom laay wax nii foofu laa jëm sax ayca aywa kon waaw foofu laa jëm maa ngi jëm foofu incha allah taala dégg nga bu ko defee loolu nga xamante ne yow yaay première femme bi nekk ci biir kër gi aawa yaay bi yaay dimbali ñu topp ci sa ginnaaw bu ñu feebaree waaw yaa leen di yaa leen di dimbali assister. ci seen assistance yëpp yow yaa koy def ba ci seen njaboot ba ci ndeysaan bu ñu demee ba nga xamante ne ñi ngi dem di ami doom sax yaa leen di gunge ñoom dootuñu jëlati yaay di ko def place dootuñu jëlati rakk di ko def place dootuñu jëlati xarit di ko def place lépp yow lañ koy jox ndax loolu góor gee ko saxal ci biir këram ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na fukki soxna ak ñett juróom-ñeent yi ñoo ko ténj soxna Xadija ba mu ko jëlee fekkantewul nag ndeysaan ak ñi ci des ndax moom dafa génn àdduna yore fa Ummu Salama ñoom Maymuna macha allahu taala radiyallahu anha ñoom Aïcha bëggoon ko lool macha allahu taala fukki soxna yeeg ñeenti ñoom ñëpp officiel oon ñoom ñëpp officiel oon te ñoom ñëpp waaye nag am na ñoo xamante ne bàyyi na leen daf leen bàyyi ba pare bàyyi leen ci kër gi am nañ ci ñoo xamante ne da leen a bàyyi leen ñu toog am na ci waaw am na ñoo xamante ne xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu daan def da daan fekk jigéenu joo xamante ne sa borom kër dalaa bàyyi nga am njaboot mu gis la yërëm la ndax Umu Salamata bi mu koy takk macha allahu taala am na borom kër ba tàqalikoo ak moom te Umu Salama dafa waxoon ni moom dootul beneen góor dootu ko jël ndax ni mu bëggee woon borom këram bu njëkk ci waxtaan ci la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jële ndax yonent bi lu mu mësaan a gis bëgg ko yàlla da naan acca d'accord na jël caution macha allahu taala xam nga mu nekkoon nag defoon famille familiale ci biir këram muy ñuy jël kay comme ni ko suñu mag ñi doon defee dañu naan këru famille xamoo yow këru famille dafa am solo këru famille xolal doo stressé déedéet doo am xuloo déedéet ambiance familiale doo am naqar xol nit ñi bi ñu bàyyee loolu di dem ci appartement yeeg yooyu ci la yii yëpp xew waaw ak biñ demee ba dugg ci yi nga xamante ni moom la ñëpp moo yàq ci société bi boo amee lu la naqari kan moo la koy maanaam maanaam nekk ca kër ga rek ñëw rek pour tas kër gi waaw waaye xoolal soxna njéeme boole ci lu ne xoolal soxna njéeme tàqale ndey ak doom
jëkkër ak jabar waaw mag ak rak loolu lépp jikko la lépp nga taxale ko xam nga wax naa la ko sànq nee naa la bu fekkente ne yow mi nga xamante ne yaay borom kër gi am na noo redressé sa njaboot yare ko sa njaboot teg leen ci yarul islam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle yow gis nga soxna Ndiémé léeg-léeg yaa dugg ci ay kër famille yoo xamante ne lu nekk mën na faa xew lu nekk mën na faa am du génn ci biti kenn du ko xam ci seen biir lañ koy réglé mu jeex loolu ay këru famille dëgg la waaye bu fekkente ne dangaa ñëw xëy na ndax seet si dangaa ñëw ku nekk dangaa indi sa woo da nga seet si xam nga ku nekk dangaa indi sa jikkoy bopp wala nga ne kii këram gi dafa calme dafa neex dafa xaaral ma dem ruutale leen xaaral ma dem jaxase kër ga tas wuyu ma am na ñoo xam looloo leen di tax a jóg olof yi dañu ni toq moo gën yuréet pëng te ndeysaan suñu yaay yi ci ay pantre la ñu nekkoon suñu yaay yi tëdd nañ ci pajaas Ndiémé xam nga pajaas xam naa pajaas suñu yaay tëdd nañ ci pajaas mooy nekk nañ ci mat ay laa néegu boobu di baraak am lu mel ne ñax ngoo ka nga xamante ne ci ñaxu kii yi lañ koy defaree ngooñu xaw ma te nga xamante ne ndeysaan xëy na léegi la rek waaye bu njëkk dañ ci daan tëdd doo am benn problème waaye léegi mat laa éponge yi macha allah si pajaas laa fanaan suñu yaay tëdd nañ ci am na dëkk bu mu mës a dem mission si pajaas laa fanaan macha allah te pajaas yàgg na am na dëkk yoo xam ne am na fa pajaas ak taara lalu taara yi waaw lalu dénk yi am na waaw xam nga loolu lépp xam nga polygamie daal wax dëgg yàlla ñun bu ñu nekkee ay mën naa neex di roy ci yonent bi buñ ko bëggee bañ wala ñu ne ñun jigéen ñi duñ ko nangu nag fuñ koy teg mais léegi te suñu yaay ñun ñu am ay doomi baay fan lañ koy teg mais léegi gars yi dañoo bañ ne duñ ko nangu du ma ko am daf koy jaral lu ne naf su bakkan dong lañ ko teg ak àdduna ak daf koy jaral lu ne dem ci maaman ne du ma am yeew sa jëkkër ba bu xelam nekkee ci loolu mu wëlbati ko dem feneen du mës a am ñoo xam ne seeni jëkkër du mës a am ba ñaar jabar ci benn na ni yam ci la ñuy dee am ñoo xam ne loolu dañ koy jël signé ko mu jaral leen nag lu ne lu ñu am nag def ko ci maaman yi pour bañ a am wujj am ñoo xam dañuy am wujj ba ñëw fekk leen seen kër normal ñu tas kër ga daal leen fay jële yaa ngi koy gis ci benn théâtre de la place loolu am na boo xam ne temps yi mooy famille sénégalaise xaw ma waaw gis nga xale bu jigéen bi ni mu ñëwee fekk kër gu jàmm nekk mu tas kër ga complètement am na fi jigéen ñoo xam ne noonu na ni dunde ñoom luñ fekk mu normal ñu yàqu am ñoo xam ne nag bon dañuy toog gérer ne fii ku fi ñëw di nga dem ku fi ñëw doo fi toog théâtre nañ ko fi ba tàyyi te li ñuy théâtre mooy am ci biir famille am na aawo yoo xamante ni benn ñaareel du leen fekk si ñoom dong ñooy toog ku ñëw di nga dem da ngay ñëw doo sax muut bay mott doo sax toog am ñoo xam ne dañ naan la théâtre nañ ko fii théâtre comment dirais-je nen na ko mais boobu dafa am sax aawa boobu xam nga aawa buuru këram manière bu nekk def na ko feem rek la doon dàqee gaay feem rek la doon dàqee gaay muus la leen dàqee ñor comprendre mais finalement tase naa koo xamante ni moo ko të waaw mais doom bàjjanam li mag ma naan te loolu mën naa ñàkk nag wax li mag ma naan kiñaan ne na dafa am kóllëre ndax bala muy gaañ kenn boppam lay njëkk a gaañ lu waaye def sa bopp nag lu waaye def sa bopp polygamie daal lëmbee na àdduna lu waay def sa bopp ni'mal ma shita kamatinatu daanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu waay lépp li moom lañ lay fay te gis nga soxna Ndiémé yooyu ñuy bañ noonu mais day dem ci seen njaboot da ngay gis jeeg boo xam ne day sëy nekk ci biir këram ni kenn du fi dugg kenn du ma fekk si jur ak njaboot borom kër gi gis ay doom am ay jafe-jafe am ay problème waaw moo tax yàlla du mës a nangu nag kuy tooñ moroomam waaw gis nga lu waay def ci sa borom kër na nga am doom yu góor na nga ci sédd na nga leen ci sédd lu waay def ci sa ñi nga xamante ne yàlla moom lañ la war a booleel ñu war a ñëw ci biir kër gi dugg si fekk si la ngay def na nga sédd sa njaboot gu jigéen gi nga xamante ne moom ngay am ak borom kër gi ci biir kër gi dëgg la yaa Seyda Chérif conséquence polygamie yi bàyyi na mu cité si ñaar rek daal di lay bàyyi nga développé takk jabar ji ñëw fiir wala aaw ba fiir ñuy soodanteeka xottanteeka gis ngeen ko fi ba tàyyi soode sa wujj damm sa wujju rey sa wujju nu mu tuddati sotti ko bulo wala paase ko gis nañ ku nu paase soxor rek loolu yëpp
ay conséquences la yoo xamante ni polygamie moo koy jur. est-ce que duñu préparer d'abord terrain bi wala boog nga xool yow bon genre jigéen ngay takk bu fekkee ne jigéen bii dafa fiir ndax dëgg yàlla teg ko parce que tamit fii tamit bari na ay degré comprendre nga xool nu ñuy tànnee jigéen bi nga xamante war nga ko mën a associer ak sa biir famille wala boog nga xoolaat bu baax yow sa aaw balaa nga ko indil keneen koo xamante ni peut-être dafay soppi jikkoom parce que am na aawa yoo xamante ni mën nga bañ a xam seeni jikko mais bis bu ñu amee ñaareel ñu génneel la loo xamante ni musoo koo xam man de am na góor yu bari yu ma ko jooy man boobu am na góor yu bari yu jooy ne man ba ma takkee ñaareel laa xam sama jikko jabar musumaa xam sama jabar nii la mel jabar ja boyal ànd rek ba mu tàng rek teg ci sa jëkkër ci yow wujju rek lu ko fi jar benn rek laa la jox waaw xam nga conséquence soxna Ndiémé nit dafa lëndëm waaw dëgg la sama benn rakk bu baax Cheikh Cissé dafa daan wax ni nee na nit du nit day wane ni nit da ngay gis benn nit ñetti jikko kuy wut ba am ak kuy wut te amagul waaw ak ku amoon ba ñàkk ñoom ñett yëpp duñ bokk ay jikko dëgg la duñu bokk jikko de ñoom ñëpp duñ bokk jikko déedéet mënuñu ko bokk sax te da ngay gis ni jigéen yàlla moo ko sàkk ba pare yéemu sa ay pexem waaw ñun doonoo jaaxal yàlla gis nga góor yàlla dara yéemu ko góor bu ne maadu teem la rek mais dara yéemu ko waaw waxin la daal dafa yéemu sa ay pexe ay jigéen maanaam damay faral di wax ni góor gu ne boo nee jigéen da ngay wutanteeg moom doole pexe jigéen bu la sosalee rek waaw nga boo fàttali ko yont yàlla Yuusufa waaw tuuma bu la tegee tuuma boo xëccoonteeg moom dëgg bu la tegee tuuma rek di nga xam ne jigéen di sa morom góor gu mën a ni téye na benn jigéen bu ko defee ngóor yàlla la taxaw dimbali la boole laa ku nu mën a téye amul kenn góor bi nga xam ne mën na téye jigéen am na benn taalibe bu doon ñëw su sëriñ bu mag ndeysaan du ko kalaame jabar soxnaam sëriñ bu mag ni ko ñu nekk samay gannaaw wanag ak ñu nekk say gannaaw wanag ñëpp benn lañu ñëpp benn la lu leen wutale mooy yow ak man ñoo wute dëgg la waaw te nga xam ni góor sax boo bëggee téye jabar dëgg lu ñuy wax ni yow yaa war a sëy pour mën a téye soxna mais soxna yi sëytun boo xam sëytun sëy goo xam ne ñenn ñi du ñëpp nag te am na ñoo xam ne yàlla leen baaxe bopp nga xam ne bu fanu toog dañuy toog toogaay ñeenti jabar ñeenti jabar ba nga xam ne ku fa doon mat ñaareel mat ñetteel ba nga xam ne aaw nga sa biir nekk mën ngaa remplacer ñeent ñëpp waaw keneen ku ñëw sax doo xam fan ngay dugal say feem ndax ñoom miine nañ terrain bi dañu miine terrain dañu bare ay feem li ma doon wax ni une femme doit être toujours pareille et chaque jour différent toujours pareil lu baax la nga gisoon si moom ba dugg si mu bañ a soppeeku te toujours différente bés bu nekk mu indi feem boo xam ne da ngeen di waaw comme ni ngeen di def rek léeg-léeg ngeen verte léeg-léeg ngeen rose macha allah léeg-léeg ñu voyage yi dem Maroc dellu si léeg-léeg ngeen dem ku mel ne dem ay Maroc ba la ñëwee man duma leen sax xàmmee c'est que looloo war nag Chérif waaw gis nga jigéen boo nekkee sa borom kër dangaa war a bari feem xam nga góor lu ko jommal yomb na waaw waaye nag nga dëkk ca jommal boobu moo jafe waaw xamal tax am na noo koy defee nag xam nga tax nga dinax dafa war a bari pax mooy loolu fu ne nga génn fa di voyage yi te doo génn sa biir néeg maanaam nga jékki-jékki rek dem Inde te doo génn ci biir néeg doo génn si néeg bi c'est important dafa baax mën nga tukki te benn place jigéen ñi nag foofu la ñuy rawante bala muy génn di gis leneen ci biti mais bokk na lu jiitu léeg-léeg nga doon benn américaine bu garaaw def ba mu baax su luy góor du nawee jigéen mooy jigéen ji nangu ko nangu daal nangu wallaay ndeysaan parce que góor kàddoom soumise une femme soumise surtout waaw wallaay ndax jigéen da ngay nangu ndax loolu leen may nangu gis nga góor kàddoom rek la am bàyyi rëy jigéen bu diis mais jigéen ju mën a tontu weer war na baat dàgg sante munoo wax baal ma jàmbarloo tongo face to face
ba pare rëy goog nga wax waaw lu si sëñ Tuubaa wax mooy sëñ maam sëñ Tuubaa waaw dafa ni nee na boo gisee sa bopp nee na suñu borom daf lay réer da lay réer te suñu borom bu la réeree ne seytaane moo lay womat waaw te nee na bu la womatee su savaan rek la la jëme bul xam fu mu lay jëmee 80% sëy yu tas yi waaw ñàkk ite ñàkk aajo diis tongo ñàkk worma ñàkk sutura lu éducation la rek yar bala rek ñàkk muñ lépp moo ko indi loolu moo ko indi yow te gis nga seytaane fu muy laxasoo sa borom kër wàcc ni la may ma ndox nga ni frigidaire baa nga ne damay àggali sama série waaw loolu rek bu yendoo àll wala nga nekk ci sa portable wala nga nekk sa portable mel na ko koo yëgul te nag sa jëkkër xam nga benn officier gendarmerie ndeysaan daf ma xam nga lu ma gën a bañ siise ñëw sa kër mu mel na kenn xaaru la lépp kenn xaaru la maanaam defar sa kër ba mu baax wut fa salon cuir wut fa écran plat wut fa ay climatiseur rek nëpp boo ñëwee ku nekk su lu nekk mel na borom kër gi wàccul normalement borom kër gi bu wàccul bu la fekkoon nga yore télécommande sax télécommande daa war a wadd sa loxo waroo ko sax teg ndax waroo am sago du ko daa war a rëcc sa loxo mu mel na dafa am ku la bett nuyu ko akolaat ko ndax mbëggeel ak sëy day ràpp bés bu nekk da nga ko war a firi du ko leetaat c'est important xam nga lu jigéen ñi dañuy dem ba waxaatal lool baal ma mbëggeel ak sëy day ràpp bés bu nekk da nga koy firi du ko lettaat waaw kay très souvent da nga koy nourrir fleur la rek waaw dañuy am jëkkër def ko terminus waaw liberté 5 te am na kaar yu jógee si yeneen terminus di dem si yeneen terminus sëy boo fekkee dem nga sa jëkkër la mu gisoon sa yow bés bu nekk tëggi ko fexeel ba bés bu nekk mu ko si gis mu bees waaw c'est-à-dire être chaque jour pareil maanaam lu baax la taxoon mu dugg si yow waaw fexeel ba bu mu soppeeku déedéet mais chaque jour comme tu dis rek une femme doit être toujours pareil chaque jour différent bés bu nekk tey nga dem Inde ëllëg nga dem Maroc gannaaw ëllëg nga dem Pakistan gannaaw waati ëllëg nga dem Rwanda te doo génn doo génn kër gi doo génn Sénégal yaa Seyda polygamie bari na ñoo xamante ni takkal nañ leen wujju parce que amuñu doom loolu it lëmbe na société bi day am xam nga am na ñoo xamante ni doom tax na ñu takkal leen wujju yàlla def peut-être wujju ba ñëw am doom ñu ci bari yenn saay wujju bi dafay am doom rek far yàlla yow it daal di dimbali waale la nga am doom peut-être kooku fertilité moo la rendre fertile ba tax nga amaale comprendre nga am na ñoo xamante ni nag bon seeni wujju dinañ toog di jur ñoom duñu mun a jurati parce que tamit loolu nañ si def tuuti taxaw seetlu yaa Seyda dama bëgg belle famille yëpp xam ni doom yëfu yàlla la yàlla moo koy maye nit ki mayul boppam dëgg la nañuy jël loolu di ko jiital te sëy kenn signé wu ci doom doo dem di signé sëy mais ñiy dem sëy sa mairie ba yëpp dañuy signé tu dois avoir 2 enfants signé mais amul góor ngay amul la jigéen kon bokk nit ki bu mënul am bon yàlla mooy maye yàlla am may na la yow jullit nga am 2 ba 3 ba 4 mën nga dem takki pour mu am mais c'est pas forcé des fois nga takk te doo am nga takkaat amoo wallaay kon boog loolu yëfu yàlla la wallaay masha Allah waaw kay loolu yaa Seyda jar naa wax de waaw xam nga soxna Njéeme parce que dañ ci jigéen ba tàyyi nag waaw loolu lépp ndeysaan wala ñu marginaliser ko jikko boddi ko waaw jikko yu yàqu la rek tamit ndax yow su fekkente ne xam nga jigéen léeg-léeg tam nag suñu mbokku góor yi def lu doy waar waaw ndax léeg-léeg nga takk jigéen mu dem ba ci biir mu feebar waaw nga takk jigéen gis ko ba nga koy doog a takk mu rafet lool waaw ñu bari bëggoon ko nga di ko xëccoog ñu nekk waaw ñu dem ba ci biir rek yàlla dogal mu feebar wala ñu dem ba ci biir sa poos xaw a rës la mu daan am dëgg amatu ko njaboot gi wër nañ ko talatu la defaru munta def lii rek nga woon ko ginnaaw daal di abandonné seeti keneen te doo ko wàcc de déedéet waaye da koy bàyyi ci biir kër gi wala keneen seeti avec un chagrin kay avec un chagrin ma ngoog bu ko defee chagrin boobu mën naa jur hypertension xam nga loolu mën naa jur diabète mën naa jur lu ne xam nga su ko defee yow lii nga takk soxna indi ko sax ci biir kër gi waxtaan ak moom gis nga soxna Njéeme borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa bima fadala allahu baadahum ala baadin ila axiri aaya dane góor ñi ñooy kilifay jigéen waaw gis nga jigéen
am na noo koy yoree ci sa biir kër yare ko di ko doxaleeg moom ba bis boo gisee sax yow ku góor ki koo bëgg moom mooy dem jëlal la ko moo la koy jëlal bari na jigéen ñu ko def ndax boo demee ci maam Anta Ndiaye bu maam Ahmadou Bamba radiyallahu anha moom moo jur moo jël maam Jaahiratulaay jox ko maam jox kii maam daal di koy jox kii waaye maa ngi fàtte borom këram sax tur bi waaye da koo yor ci biir kër gi mu nekk xale buñ ko jox waaw mu daal di ne ko xale bii de mën nga koo jël dugal ko ci sa njaboot boole ko ci sa bopp tey moo jur maam Ahmadou Bamba macha allahu taala maam Jaahiratulaahi nekk koo xamante ne ba mu amee 9 ans la mokkal alquran nekk jigéen ju mucc ayib xam nga jigéen war naa mën a utal boroom këram soxna waaye ci kaw moom mu am nu mu mel ak soxnaam ba soxnaam dem di ko takkal man gis naa ko fii gis naa ko fële ci cité impôt domaine gis nga waaji bi mu demee ba am ñaareel wallaahi gis naa ko xale xoolal ko ci def réccu bugguma tudd sax seen tur parce que am na loo xamante ne doo ko wax am nga waaw mais man gis naa koo xamante ne dafa am ñaareel di labat benn xale bu nekk ca koñ ba mu ne ko ah da ngay labat kii mu ne ko mu ne ko man dama bëgg soxna mu ne ko ah comme dangaa bëgg soxna am na suñu benn mbokk bu la demandé woon xanaa da nga koo fàtte mu ne ko dama koo fàtte kay wax nga dëgg kon bëgg nga ma takk ñetteel mu ne ko waaw keroog moom la jox may gu jëkk mu dem jëli xale ba indi ko muur ko keroog ñëpp ko sargal ña nga ca am na ci njaboot lépp moom moo ko yor yàlla na sax yàlla gën leen a jubóole maa ngi leen di nuyu à passage ki may waxal xam na man xam naa yàlla xam na macha allahu taala kon soxna Njéeme gis nga jigéen ñi dañoo war a bàyyi lu bari xel dëgg la ndax olof yi dañu naan ku ñulug sa jëkkër yàq say doom te suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñooy suñuy valeur di suñuy exemple di suñuy référence nga xamante ne macha allahu taala ci yonent bi dong lañ doon roy ndax yonent bi dafa amoon këru famille fekk jigéen ñoo xamante ne sax yàlla dafa dogal ñu dencoon leen ba bàyyi leen mu jël leen ñu indaale seeni njaboot mu boole leen uuf ba pare nag seeni ay soxnaam nangu loolu supporté ko kon yow lan ngay daw bay daanu nag soxna Njéeme gisuma ko àdduna bi nga xamante ne doom moom géej la kenn xamul kuy weri comme ni nga wax sànq ci wàllu doom xam nga doom bokkul ci biir sëy kenn du ko ci signewaale waaye nag léeg-léeg nga gis koo xamante ne doomu wujjëm sax moo yore léppam da ngay gis koo xamante ne day toog ca kër ga jurul waaye yàlla dogal na bu wujj wa lu mu jur moo koy gënal sax li nga xamante ne yaayam la mën na ñëw wujj wa mën naa jur sax ñu tuddee ko loolu yëpp dafa am day rafetal Chérif ci tënk rek loo mën a synthèse ci solution rek nit yi mën a toog sëy si synthèse parce que li ñu dese si waxtu bariwul foo naa 5 minutes la thème bi moom macha allah mën nañ ci wax tabarkàlla ci tënk rek nga dugg ci loolu waaw xam nga mag ñi lu ñu mënoon ci tënk dajale ñeenti jabar si benn kër léegi xale loolu ñu koy nangu itam dañuy bëgg ku nekk am sa appartement waaw mu ngoog ku nekk féete féete benn 3 mois moo yàq dëkk bi du nu mayante dara léeg-léeg sax dañuy tooñ góor ñi yaakaar ni góor ñee bari labat mais góor da nga gis góor gu jóg sañ nga ni xam nga góor sañ nga ni du ma mbëkk kenn mais sañoon kenn du ma mbëkk dañoo doy waar te xale yi dañoo bari ay pexe nag léegi du ngay gis nii booy génn da ngay romb sa romb buñ lay mbaal doo yëg sax ni mbaal na benn xale bu góor bu ma ne xale yi jamono ji at mu jot ña cay jeeb bi daal ñooy dàq ñuy jël rafet waaw ñu mujjee juddu gën a rafet gis nga gën a jekk ñu mujjee juddu gën a rafet di nga nekk góor buñ lay mbaal doo yëg sax ni mbaal na loolu ñu xëcc la ba nga ñëw nga soog a xam ne dana la mbaal boo yaree sa bopp nag kenn du la maal di la yóbbu boo yaree sa bopp kenn du la maal di la yóbbu déggoo man la yar sa bopp ku yaru la ñuy wër boo yaroo daan la mbaal ba xëcc la ba nga ñëw ba dikk nga soog a xam ne yow dan la mbaal parce que ay tefaanke lañu jigéen ñi fu mu nekk nii ku am sa alaaji ragal ñaareel bu yóbbu na nga ñàkk sa tool waaw
waaw boo ñagulee sa tool nag tool bi boo ko waaye ñagee yi Chérif dañuy nag daj jigéen am ñi ku bu war a leen ñëw takkul day nag ñëw duñu jeex. waaw il faut que ñu takk leen nag il faut que jigéen bu ñoom leen takkul gis daal nga duñu jeex takk dañoo googu bëri. takk googu jigéen ñee war a liggéey takk seen kii ni ñin dañoo bëgg ay léegi de ku bëgg ñu takk la na nga uti liggéey parce que góor yi léegi cas social lañ dul jël. cas social du loolu lañ leen njëkk a laaj. waaw koo dëkkal looy liggéey looy liggéey. aha koo nekkal. est-ce que yow kese yaa ngi yaa seen dëkk kër. c'est des loolu lañ leen njëkk a questions laaj. waaw léegi nag man keroog am na suñu benn imam ba pour tëj am na suñu benn imam ñu ngi si doon waxtaan ma ne ko bu nu weesoo décembre bi ñu xool docteur yi war nañu mën a xool loo xam ni imam yeeg nangam parce que am na jigéen ñu bari yoo xam ni am nañu ay cadre lañu am 35 mais ans amuñu borom jege am borom kër bëggu xam nga lu ñuy wut góor gu baax góor gu baax buñ sago waaw koo xam du ñëw di te leen itam di leen mbaraan ma quoi xamal leen dara waaw du jigéen rek kay wut góor gu baax du góor rek kay wut jigéen ju baax jigéen itam boo gisee ku baax na soxna Khadija defoon nga xam ku góor ki kat kii yiw na baax na am na diine mën nga bu fekkee xam nga ay jege ñaaleem wala ñu ko yëlif nga jaar si suuf ni ko kii kat dem si bëgg jaam yàlla loolu terewuñ ko parce que loo xaar te fekk siw la da nga am fula ak fayda nga jóg dem fekk ji ko bu fekkee da nga ko soxla waaw waxuñu nag ngay dem di wane sa bopp mais nag boo toogee sa benn place lu xew defal comme njéemee def comme kii defar ba mu baax léeg-léeg dana am ku nekk fu sore seen la seen la du la laajte ba agsi te fekk yow xëy na la ko indi yaa ko def waaw te nag nga xam ne wujj comme ni bokk wërsëg la rek genn wàll kasara moo gën kasara am kenn koo xam ne itam sa jëkkër am ñaari jabar yoo xam ni xam nga alal bi génnul kër gi moo gën muy taxawaalu du ko defar foo xam ne lewul baaxul mën na la indil ay jàngoro mën na la indil ay feebar ay feebar ak lu ne mu lekk waaw ak maafe c'est bien waaw da ngay jàpp sa roq rek li ko jamono yi nga xam ne moom ngay am sa ay nga jàpp ni sa ay la jamono yoo amul sa ay nga noppal sa bopp jeeg bu ne aawa nga ñaareel nga ñetteel nga defaraat sa bopp mais la réalité mooy fu mu nekk nii Sénégal fii ñu toll nii bu góor ñu takkul benn ñaar ñeent di nga gis jigéen bu xëy lu ñuy wax chômage kii ba retraité te doo am liggéey te loolu am na leneen lu ko gën waaw am na leneen lu ko gën daal ñu ngi tàggoo daal nu wax affaire polygamie góor itam il faut nga am bopp boo mën a téye jigéen ndax boo mënee téye benn jigéen dañuy jéng de te da ngay am ñaari bopp man amoon naa ko ma daan séddaleel koo xam ne ñaari jabar la daan am dafa amoon tool lu ñuy wax ni séddale wujju da nga koy xam xereñ xam noo koy defee bu daan ñëw tool bi bu ñu indee mango yi yu rëy yu ndaw njéeme mooy aawa Seyda du ñaareel damay woo njéeme ni ko séddale njéeme séddale ñaar taa ni soxna Seyda kaay jël xuloo du am ndax yow mu séddale doon ni njéeme moom ëppale parce que yaa ko def ñaar taa égal waaw njéeme itam doon ni Seyda moom ëppale parce que yow yaa njëkk tànnal sa bopp nga xam ne loolu itam boo xamulee feem yooyu noonu leen di séddale seen biir da ngay jéng te boo jéngee wóorul mën nga sëpp jare jéng sax ci ay te gis nga jéng lu tax mu bon yow ni may def mas naa force waxtaanu sëñ Babacar Sy benn bés daa génn suba teel ndeysaan dégg naan muy dem am lu mu fàtte lampe torche am ba mu fàtte lampe torche mu dem kii ko fa mu aay woon ñu ñëw jox ko lampe torche bi mu téye ko gannaaw ka ko àndaloon ni ko loo téye ci gannaaw mun ko fii dama dëgmal du mooy jublu faneen fa may aye bugguma gestu sax du tooñaat te fekk nga xam ne seen mànd fu mu tolloon pour moo tax ay sàcc ay ak ay jéng war nga yemale moom comme du mooy jublu na fële rek waaw torse ba ko keneen ko joxoon fa mu ay woon daf ko téye noonu rek joxe ko dena bëggul sax gestu ndax bët itam sax day aye waaw xool dara foo xam ne da nga war a bokkul sax day aye bët day aye moo tax yàlla ni wala nekk fee ndax maandu te nekk fële jëmm ji nekk fee xel mi nekk fële kooku yëpp xeetu sàcc ay la daal masha Allah ay yal na yàlla may daal ñoo xam nag da naan ñun moom ay bi moom lekk bokk ci ay bi naan bokk ci ay bi toog ñu ataa yàlla bokk ci ay bi dem sangoo duusu kee bokk ci yow muy jigéen itam war nga bañ a lekk lu la lewul xam ne sa jëkkër nga ay fële mu ñëw fi reer ba am naka si dul noonu demaat fële kooku xeetu sàcc ay la
fa mu ay daal ba ko mu dem fa loolu yow bu sa waxtu jotee lay sa wàll nga jël ko parce que loolu day mel na daanu ko xëy na boo ko gëstoo su téere yi sax day mel na riba lay ne waaye loolu ci góor ñi la mais ku jigéen ki daf ko war a bañ waaw mais nag am na ñoo xam ne duñ ko bañ de yow di nga ñëw def waaw ba baax ndax léeg-léeg ndax léeg-léeg gis nga ñëw jaar si añ ba pare ba defal la attaaya la nga ngay moomu demee léeg-léeg ci góor ñi la waaw moo tax yàlla ne bu la dul fekkente ne ñoo xam mun duñ leen la bàyyi maanu nga def de. jël xoolal leen ñeent bu ko góor ki bu bëggee ngeen dem mënee dañ ko maanu yam leen ci benn bi mais ngeen maanu waaw mais nag maandu boobu nag moo jafe ñàkk mandu bi góor gi war laa yóbbaale si ñàkk mandu Chérif, léeg-léeg boo ayewul fee bu fa dem kaay ma wax la waaw boo fa demalee itam boo ayewul bul fa dugg toogal ci saal bi wala nga dem ca néegu ki ay moo tax nañ waxante ndeysaan dëgg mag ñi xam nga am na jigéen soxna ñoo Njéemé. xamante ni jonge nañ jonge goo xamante ni D'accord. soo duggee seen néeg ñu pàdd la sàcc ay la dañ lay pàdd mais sàcc ay la te nag buñ la pàddee lu ne xaj na ca moo tax gis nga soxna Njéemé war ngaa tàggatoo macha 5 allah minutes taala moo si des bàyyi Chérif mu tàggatoo après nga ñëw waaw Chérif ñu ngi tàggatoo. ñu ngi tàggatoo comme ni ñu wax rek ni Jeex na tàkk sax. moom jeex na Chérif tàkk dafa daal taxiis maanaam kii il faut polygamie ñu utal ko ñaari jabar Babacar polygamie Chérif waaw polygamie boo ku nekk nag dafa am xol ñu am ñaar am Waaw. xol ñu am benn aha léeg-léeg nag yàlla da nga ni benn laay def yàlla nattoo la ñaar wala ñett wala ñeent aha mais comme lu ñu wax rek bokk wërsëg la aha bu mu tax ñu def si lu ñaaw waaw te ku nekk itam lay sa wàll nga yem si bu la joxee loo moomut itam jël wàllu bu ko jël parce que loolu lekk riba la lekk riba waaw lekk riba la pour man ñi lekk riba bari na kon ñu lekk riba bari na bari nañ torop et te puis itam jeexaguñu. ñun itam kuy góor boo demee ba nga xam ne mënoo yem si benn amal courage nga jàpp nga jël beneen waaw ndax boo yemee boo amee benn jabar dugg su def naka su dul noonu bul benn jabar yoon lislaam daf la rey dëgg bu dee nag yenn compagnie da ngay gis ñoo xam ne yoon lislaam rey na leen juróom fukk yoon ak bu juróom ñaar waxtu ba jeex na ndax ah ragal na nu dugg si fenn bu ko sëy normal ñu bëgg def comme tubaab bi def deuxième bureau waa baax te loolu itam dañ ko yombalal nit ñi daal yombal ku fu ñu koy yombale kenn mënu koo yombal kaay ma wax la am na ñoo xam seen jikko nan yor kenn mënu leen a changé kenn mënu leen a changé xam nga ci dara Chérif man lan laa si xam sa mbokk yi daw nga ko fi def mais jigéen du itam dëgg. jigéen yàlla may na ko doole boo xam ne nu mu bëgg góol mel yow góor mën na bañ a mel noo jigéen nu mu bëgg mu mel mais jigéen mën na mel noo góor nu mu bëgg mu mel ko ça ndax dépend fem yu jigéen am vice versa la kon daa fekk feet lu yu lay- jigéen am góor am ko jërëjëf dafa fekk yaa Seyda waaw waxtu bi jeex na moom macha déjà allahu taala jeex na xam nga soxna Njéemé mu nekkoon émission bu am solo ci wàllu kujje ndax suñu mag ñi moo tax këru famille baax li may wax sànq rek bu ñu defee këru famille ñëppay ñëw doo xàmme ki nga jur ak ki nga jurul ba ci li Chérif wax sànq sax ni ay affaire u sàcc kay ak yooyu sax mag ñi dañ daan amee benn penc bu mag war a saal am na sax ba léegi am na ñoo ñu ko xam fiy ne def dañuy am seen nekk bu ko defee bu ñu ñëwee gars yi di leen waaw fekk ma ngoon Yàlla bu ñu fekk si. ñëwee waaw. bu ñu ñëwee ci wàcc jóge seen liggéey ñëw ca saal ba la ñuy toog waaw ki aye mooy joxe lekk ñëppay toog Waaw. ñooy waxtaanandoo ñooy reerandoo Waaw, ñooy kay. àndandoo il faut ñu familial boobu il faut ñu delloo si ko waat mënta ñëwaat waaw xamal ko xale yi ankay appartement yaa xamal ngi fi ko ba xale tey yi waaw mu nekk. appartement yaa ngi te fi nekk waaye bareetul de wuy ma mi ngi leen di sonal ndax dañuy def temps bi jeex na de même yaa appartement yi bu àjjuma Temps bi jeex jotee na wala de. dimanche nga gis koo xamante ne day naan sama famille nañu dem sama kër papa wala nañu dem sama kër yaay macha allahu taala Seyda. kon lii lañ amoon ci seen émission wallaay jeex na. di nuyu rek ki ma sonal lii muy Aïda Ndiaye dëkk ca Ndar di sœur ci Abdou Karim Ndiaye bu Liberté 6 di nuyu ñoom tonton Bira ak ñoom tonton Abou Nda Diop di nuyu Binta Ndongo yaayu daara ak ñoom Tata Soxna Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di taan Aïda maa ngi lay ñaanal yàlla may lu wér ak gudd fan di nag doomu ndey ci suñu xalifa général de Tijane Serigne Babacar Sy Mansour di doomu Marème Ndiaye Seydi ca Ndar nga xamante ne moo yar suñu papa Serigne Babacar Sy Mansour macha allah taala ci famille boobu lañ di nit ñu baax ñu ëmb dafa jëlee yére bi ba Saint-Louis indil ma ko ni ma sol ko Maliki à leer Modou ndax moom taalibe Cheikh Sidi Hadj Malick la loo am ren yàlla na nga ko ëpple déwén loo mën ren yàlla na nga ko mën déwén ci daraje alquran di nuyu nag sama oustaz bu baax bi nga xamante ne maag doom ji noo nekk fii muy Alaaji Idrissa Diop maa ngi koy wàcc waayam ak soxnaam Amina Samb ak Hadj Malick Dieng alquran
di ndokkeel nag oustaz Assane Seck bu waxtu bi TFM jeex na de yaa Seyda macha allahu taala bu baax a baax a baax ci colloque paix bi nga defoon fële ca Yoof yal na yàlla dolli sa jàmm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di duuf si nag bi xaju si cin bi macha allahu macha taala allah boobu rose bonbon bi jërëjëf yaa Seyda waaye jërëjëf Chérif ñu leen di jaajëfal bu baax a baax waxtu bi moom daf ñu tënk xanaa rek ñuy kontaan bu baax a baax ci yéen ñi safoo seen télévision Malikia TV di leen gërëm di leen sant ci teewaay bi di leen jox daje incha allahu rabbi ba suba ak jàmm bu neexee yàlla